بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. هذه سيارة الشيخ الحسن ابن محمد رضي الله عنهما. أداء لي خمر ليل الدجنات فالخمد دون مسير من رهونات. أرقت يا سعي من أجل تذكر من هو تذكره أصل البشارات. وإن رديت بقاه غير ساحته وإن رديت فاس من مصيباتي. زر الحبيب الذي يقود سائره إلى طريق النجاة والكرامات. هو الذي كان للأنام مرحمة من ربهم في دناهم والقيامات. ذاك المكي الذي الباري أفضله على كثير ممن هاس المزيات. رئيس كريم تقي ناسه ورح نفوه مفاتيح الغيوبات. غوث كفيل مجير زاهد سند كنس المساكن مناح المرامات. عون حليم نقي ناسه قسم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi tedd yi fi teew njabootuk Serigne Darou Hassane ñoo ngi leen di nuyu ci bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam di jaajëfal Seexna Seex Ahmadul Bamba di jaajëfal mboolem jëriñ yu tedd yu dox suñu digg ak moom. bokk yi ginnaaw ba ñu santee suñu borom bu baax a baax dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool tamay ko ak wér ba li mu yéenee liggéeyal lislaam suñu borom kàttanal ko ba mu àggale ko ànd ko mboolem taalibe yi. noonu lañ koy ñaanale Serigne Abdoul Khader mi fi toog jotaayub Serigne Darou Hassane suñu borom kàttanal ko bu baax ba muy lépp lu mu yéenee liggéeyal lislaam suñu borom kàttanal ko ba mu àggale ko ànd ko mboolem taalibe yëpp. bokk yi ñu ngi ci jataay boo am solo boo xam ne bokk na ci jataay yi nga xam ne mboolem njabootuk sëñ Darou Hassane gi ñoo koy taxaw bu ñu tuddee section bu Touba ci njiital sëñ Xaadim Njaay imam ak mboolem ñi mu ko seqal ngir dajale mboolem mag ña nga xam ne seen way jur ya wala seen maam ya àndoon nañu ak sëñ Darou Hassane daan ko liggéeyal ba sëriñ bi gërëm leen. mag ñooñu nag la ñu dajale seenu njaboot muy seeni doom ak seeni sët ngir waxtaane jàmbaar jooju di sëriñ Darou Hassane radiyallahu anhu. kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax ñoom seex soosu te teew ji jataay bi yàlla na suñu borom guddal seeni fan te wéral leen. mu mel ne comme ni ko sëriñ bi waxee rek toll nañ ci 21 yëpp it seenu njaboot teew nañ ci jataay bi. kon mbokk yi mel na ne jataay bi jataay bu am solo la. xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek ñu ñëw ci waxtaan wi dañ koo tënk ci ñeenti tomb bu njëkk bi présentation lay doon maanaam leeral mboolem seex si nga xam ne ñoo aju ci seex si Serigne Darou Hassane seexal te ñu teew ci jataay bi. kiy jàllale kàddu googu di président section bi Serigne Xaadim Njaay imam. ñaareel bi di kàddu gu waxtaanu diine bi Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane Saqiir moo koy def waaye balay boobu Serigne Cheikh Mariamu Seck mi nga xam ne mooy dalal Serigne bi leeral mbokki taalibe yi tomb bi Serigne bi nara waxtaane. ñetteel bi tomb di kàddu seex si nga xam ne ñoo teew ci jataay bi muy 20 seexa ak benn yi ñu waxoon léegi ñu boole seenu kàddu jox ko Serigne Mbàkke Xujja Njaay ngir ñu mën a wax ci turu seex soosu. ñeenteel bi kàddu di kàddu Serigne bi Serigne Ibrahima Jëmmu war ko jël ci turu Serigne Abdoul Khader. kon ñeenti tomb yooyu lañ fas yéene waxtaanee bokki taalibe yi. xam naa bu ko defee ñu teewlu rek bu ñu noddee ba pare ñu tàmbali liggéey bi ñëw ci tomb bu njëkk bi muy kàddu présentation bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi
ñu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam te di leen ziyaara bu baax di leen jaajëfal di leen massawu coona di ñaan borom bi subhaanahu wa taala tànk yi nga xam ne moom lañu jéegoo ca kër ya ba egsi ci jataay bi ak ya ñuy delloo demaat ci kër yépp yàlla na ko yàlla def tànk yi njéggal xëpp ko sunu kaw ñu ñëpp ñu bokk jariñoo di sant bu baax ci jataay bu am solo bi nga xam dañ ko tuddee jataayu seex yi sëñ Daaru Xasan yi mooy seex yi nga xam ne ñoo àndoon sëñ Daaru Xasan di ko liggéeyal ba sëñ Daaru Xasan def ci ñoom la sëriñ bu mag bi defoon ci moom mooy sëñ Daaru Xasan daal laxas dem jaayante ak sëriñ Touba ba sëriñ bi def ci moom li muy def ci moom ba gërëm ko tofal ko mbooloo seex si it noonu lañ toppee sëñ Daaru Xasan di ay mbokki boppam ci néegum ndeyam ak ci néegu baayam topp sëñ Daaru Xasan ba sëriñ bi gërëm leen ñoom it la sëñ Daaru Xasan jële woon sëñ Touba def ko ci ñoom kon ñooñu ñooy gan ñi tey yi nga xam ne ñu gan ñu tedd teew ci baas bi ñoom lañ fas yéenee tudd buntu kër gu ci ne seex bu ci ne ak ña ko fi teewal ca kilifa yu mag ya bu ko defee bañ a guddal tàbbi ci waxtaan wi incha allah kon bu ko defee waa kër sëñ Ibrahima Ngóone ci njiital Baay Abibu Njaay ñoom teew nañ ci jataay bi ak mboolem ñu aju ca kër ga di góor ak jigéen mag ak ndaw waa kër sëñ Masamba Ummi ci njiital sëñ Baara Njaay moom sëñ Daam Xëri moom it ak njabootam teew nañ ci baas bi waa kër sëñ Modou Gueye Njobb ci njiital sëñ Cheikh Gueye Nayde ñoom teew nañ ci jataay bi ak mboolem seenu njaboot waa kër sëñ Ibrahima Maram ci njiital sëñ Balla Xujja ñoom it teew nañ ci jataay bi ak mboolem ñu aju ca kër ga ñëpp waa kër sëñ Abdou Marema ci njiital Baye Abdou Saye ak Baye Abdou Maram ñoom it teew nañ ak teewaale mboolem njaboot gi yëpp waa kër sëñ Mapenda Xujja sëñ Mapenda Njaay Wàqe ci njiital sëñ Mor Màggat ñoom it teew nañ ak mboolem ñu aju ca kër ga waa kër sëñ Maagi ñoom it teew nañ ci njiital sëñ Modou Gueye Parcelles ak mboolem ñu aju ca kër ga waa kër sëñ Masamba Kan ñoom it teew nañ ci njiital Baye Ousmane Kan ak mboolem ñu aju ca kër ga waa kër sëñ Mapenda Diop ci njiital sëñ Cheikh Naf Diop ca Daaru Salaam Diop teew na ak mboolem ñu aju ca kër ga waa kër sëñ Ala Daaru ñoom it teew nañ ci njiital sëñ Mbàkke Xujja ak mboolem ñu aju ca kër ga góor a jigéen mag ak ndaw waa kër sëñ Ibrahima Mbeng ñoom it teew nañ ci njiital sëñ Balla ak maam góor Mbeng ak mboolem ñu aju ca kër ga ñëpp teew na waa kër sëñ Mapenda Njaay sëñ Mayib Sala Njaay Wàqe ci njiital maam Cheikhu Njaay imam moom it njaboot gi ñëpp teew nan ak mboolem ñu aju ca kër ga waa kër sëñ Njaay Fatma ci njiital sëñ Cheikh Fatma Seck ñoom it teew nan ak mboolem ñu aju ca kër ga ñëpp waa kër sëñ Mbay Waajur ñoom it teew nan ci njiital sëñ Modou Xëri ak mboolem ñu aju ca kër ga waa kër sëñ Ma Jóob Mati Bey ci njiital Baay Moussa Bey ñoom it teew nan ak mboolem ñu aju ca kër ga waa kër sëriñ Kala Sey ci njiital sëñ Cheikh Sey ñoom it teew nan ak mboolem ñu aju ca kër ga ñëpp waa kër sëñ Mor Sall Ngànn ñoom it ñu aju ca kër ga ñëpp teew nan waa kër sëñ Mabey ñoom it ñëpp teew nan ak ñu aju ca kër ga sëñ Modou Absa Ndiaye ñoom it teew nan ak mboolem ñu aju ca kër ga waa kër sëñ Abdou Gueye Tàggaar ñoom it teew nan ci njiital sëñ Abdou Gueye ak mboolem ñu aju ca kër ga kon seex si sépp muy ñaar fukki seex ak benn yoo xam ne ñoo nekkoon ci keppaaru sëñ Daaru Xasan di ko liggéeyal ba làq ngërëmam ñoom ñëpp seeni njaboot teew nan ñoom ñëpp seenu njaboot teew nan ci jataay bi ànd ak njabootu kër ga yëpp soppee ak xarit ak am di jàmm bi mbokk yi ñëpp teew nan kon ñii moom lañ fas yéene ànd ak jataay bi sang si nga xam ne ñoom lañ tudd di tàmbale sëñ Ibra Ngóone waaw waa kër sëñ Aale Daaru Aliou Daaru ñoom it teew nan ci njiital sëñ Mbàkke Xujja bu ko defee ñoom ñi ñëpp teew nañ ci jataay bi ngir ñu fas yéene nag waxtaan ana kan mooy sëñ Daaru Asan
ak lan la sëñ Tuubaa defoon ci moom ba mu ñëw di ko def ci mag ñi. yar boobu tërbiye googu mu leen doon tërbiye moom la sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane fas yéene waxtaane bu ko defee loolu muy doon njariñ ci jataay bi ñëpp maas ko yóbbaale xam na mag ñi kat liggéeyal nañ sëriñ bi ba sëriñ bi fay leen ba li ñu am lépp sëñ Daaru Assane moo leen ko jox kon day mel ne li ñu am lépp ci sëñ Tuubaa la jóge kon sang soos ñoo teew ci baas bi ak seen njaboot ñu fas yéene kon dalal leen ak jàmm dañuy wax tafaddal yàlla na nu yàlla dimbali ñu tàmbali ci jataay bi bismillah àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin jële ci ay ndam yu kawe ci barkeb sëñ Daaru Assane wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فتح لأوليائه باب محبته والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سير الرضوان والتمكين ورضي الله عن شيخنا أحمد الخديم نبتدئ سلامي على خليفة العام لطائفة المريدية والشيخ محمد المنتقى أيده الله ونصر وأطال الله بقاءه إخوة الإيمان والإرادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalib yi fi teew ginnaaw bi nu santee borom bi subhaanahu wa taala di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di ziyaare di leen nuyu waaye di commencé suñu nuyoo ci sahibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa di ñaan yàlla mu yàggal ko fi noonu la ñuy ñëwee ba ci sëriñ Ahmadul Muxtaar xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye sëriñ Abdul Xaadar mi nga xam ne moo toogee jataayu sëñ Xasan radiyallahu anhu di am mbégte bu baax ngir daje bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy amal tey ñu yëkkati benn mawduu war ko ci waxtaane mawduu boobu nag mbokk yi tànnoon ko muy tarbiyatu ruuxiya waaye nag tarbiyatu Cheikh El Hassan radiyallahu anhu yar gi nga xam ne noonu la ñuy yare ruux yéege ko ba mu egg ci borom bi subhanahu wa taala em bi foofu lañ ko jëmale kon a Cheikh El Hassan radiyallahu anhu al murabbi wal muraqi sëñ Daaru Hassan yare gim daan yare jële ko ci njàngalem Cheikhuna Ahmad al Xadim waaye yéege gim daan yéege ay nit ñoo xam ne dañoo jaayante woon ak moom seen yitte jëpp nekkoon egg ci borom bi subhanahu wa taala ana sëñ Hassan moomu nan la doon yare li ci gën a gàtt rek mooy ni sëñ Tuubaa doon yare ni ko imaam waxe léegi loola rek mooy aw doxinam ndax sëñ bi dafa àndoon ak ñoom xuus ak ñoom ci masaalikul jinaan waaye ba mu eggalee ñam am mooy ña nekk ca xoqa kon masaalikul jinaan fa la jaar ak ñoom waaye ba muy eggal mag ñam doon wax ca xoqa mooy ku mel ne sëñ Hassan ak mboolem ñam àndaloon loola nag moo nekk tey delluwaay bi ñu bëgg a dellu ngir sëñ Muntaxa Hassan mi nga xam ne moo ñu koy defal ku ñu miin la waaye ku gëstu la it ku yàlla dénk xam-xam leeral ci mbindum Cheikhuna Ahmad al Xadim waaye ci njàngaleem sëñ Hassan kon de ngir bañ a guddal rek dañuy njëkkante ak waxtu wi daal di jox sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan di ñaan yàlla mu leeral lamiñam yaatal dënnam te dëppale kook nopp yoo xam ne fas yéene ne jëfe lépp lu ñu dégg ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala bismillah sëriñ bi